salaam sama gars yi maa leen nuyu di leen ziar voilà di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boo gars yi tey vidéo tey bi ne dama leen wax meilleur pack yi nga xam ne mooy ñëw pack bi nga xam ne si jeudi prochain mooy ñëw donc gars yi bu leen fàtte di liker di partager di abonner c'est important ñu jéem a di abonner donc gars yi pack bi ñëw c'est grave boy gars yi gis ngeen mooy semaine bi Cole Palmer 4 buts la dugal 4 buts ak Chelsea donc gars yi c'est normal ñu defal ko pack mais pack bi 103 non normalement pack bi dina grave laa leen wax gars yi donc gars yi xaar leen ngeen dajee seen pièce deuxième pack baa ngi nii li ma bettul kenn Osimhen nag li ma si bett mooy transfert am bi mu dem Galatasaray mais pack bi bu ñëwee moom am bi yeneen yëpp ay 100 la woon et tout Osimhen am na doole mën na tourner am na puissance de tir non xaw ma la la manqué si attaquant de pointe non. gars yi premier pack baa ngi nii Théo Hernandez bon gis ngeen mooy derby bi Inter Milan ñaari Milan yi voilà but bi et tout célébration paw non mais gars yi c'est que dañoo tàmm di am Théo Hernandez ba mu ëpp quoi moo tax après du defeti dara léegi gars yi kii moom dernier joueur bii nii mooy Dylan kii moo nekk Ipswich mooy voilà semaine bi passé contre Aston Villa moom moo dugal feetaa noonu voilà donc c'est normal gars yi def ko pack voilà les gars yi bu leen fàtte di aimer di partager di bindal ci commentaire merci voilà jaajëf